asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla jël si yonentam tedd sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm leen ñaanal wér leen ñaanal naataange. ndékki nag day oyof ndékki day oyof mu wax nit ñi leen rek ndékki bii la gën a oyof mu la gën si ndékki seen kaas baa ngi nii ñetti bekk suukar si nekk ñetti bekk suukar dañ koy yemale kii ndox la sari na nag du ndoxu robinet yi de ndoxu keneen la ndax man robinet yi dama leen ñemewul moo tax dama leen naan kooku nag man la engagé man ndoxu robinet moom buñ ko toggee ma lekk waaye duma ko naan ndax ni may gis muy mel daal sama xel dalu si waaw ndax day rek ay wëñëk lu nekk si génne moo tax duma ko naan loolu moom mooy li may commencé kii dute la gis ko voilà nii dute kese voilà dute rek voilà gis nga voilà kii dute la mu nga ko mburu maa ngi nii tuuti beurre laa si def naa si tuuti beurre rek tuuti ndax nit ñi dañoo soxla tuuti gras beurre du lu ñuy bàyyi définitivement dañu soxla tuuti gras waaw dañ ko soxla mooy lu ñun ndax production énergie bi nga soxla daf si jàpp kon loolu tax na ñu koy soxla kon dañu soxla suukar soxla lii di lu neen tuuti kon moo tax may boole ñaar yi mais leneen ndaxu si lii mooy sama ndekki dutee la mburu bu def tuuti beurre ñetti bekk suukar jeex na kenkilibaab nag muy saxam dafay protéger nit dafay aar nit dafay protéger res doomu aadama moo tax ñu koy jëfandikoo saxaw dafa bari ay vertu dafay protéger sa foie dafay protéger say rein kon dafa baax dafay dimbali si am sojo am ni poussière ba yooyu soj yu bari na dafay raxas deret kon saxaw dafa baax ban nay vertu mel damay tënk yooyu rek pour yi gën a am solo ñu koy faral di jëfandikoo kon lii moom laa doon rek won nit ñi ni nañu bàyyi jaxase beeg mélange ndékki day oyof waaye lu ne nga teg ko son sa mbaax la digestion bi du yomb du gaaw kon lii lañu indi di ñaan nag yàlla yokk jàmm si réew mi yokk fi dal te it may wax nit ñi leen ba fii ñuy wax ak yéen de kenn xamagul lu conseil na la génn ñëpp a ngi xaar nit ñi yaakaar rek lañu am mais day di wóor mooy bu mbir mi jaaree yoon benn candidat si war a yokk muy Ousmane Sonko bu jaaree yoon laa wax moo si war a yokk si li ñu gis ñun ndax gisaguñ lenn loo xamante ni war na ko mën a téye li tax ma xaw a ragal nit mu yokk si damay ragal seen cadre bi rek ndax 22 candidats yi dafay nekk 2+2 muy 4 te ñoom bàyyeeguñ seen cadre ba léegi mbir nag mun naa demee neneen yaakaar rek lañu am te it ñii leeral rek xam nga nit ñi des fois dañuy nax seen bopp mais wax naa fi ni di fi di jële Abdou Diouf jële fi Abdoulaye Wade boo mënee na fi jël dina fi bàyyi kii fi ne te it nag moom bu nee defatuma it ñetteelu mandat dem na waaye kii laa fi bàyyi dama jàpp ne rek si njàngat nit ñi mënuñu ne kat doyal nañ si yow waaye koo fi teg ñu jël yaakaaruma ne loolu xel war na ko mën a nangu ma nga mel ni rek ba Abdoulaye Wade dem gaa yi jël ko ndax doom ja tey kii bëgg indi ko xam dañ jàpp ne même bu dul doomam jigéen na ko loolu ndax xëy na magu ko xuma sax ku mag si ñoom ñaar mais xam naa ak lu mën a demee si politique moom mën naa nekk doomam ndax am na lu ko kay jiitoo waaye daal si li xel nangu man jàpp naa ne day Sénégal dañu indi lu yees laa ñu indi lu yees bu ngeen xoolee rek li fi jot a jaar ak nit ñi nga am jàngat si nit ñi ak réaction yi am fi nekk nii ak yoonu Sénégal jaar ba si fii jàpp nañ ne 25 yeesal ko
ku mu doon nag yàlla rek xam mais mën nañu am yaakaar mu doon koo xamante ni dina wuy si attente li nit ñuy xaar mooy lépp lu fi newoon si lu ñaaw lu bon ñu jële ko fi am nañu yaakaar si loolu kon ñuy ñaan yàlla defar yàlla wéral yàlla leeral xol yi ba tànnin bi set ba njubte bañ a am la ñu daloon dalaat ni loolu daal nit ñi war na si bàyyi xel ndax bari na si réew mi yoo xamante ne tey jii war nañ koo soppi la say jiitu nag mooy setal yoon ndax ba léegi gàllankoor yi am ne lu ko indi mooy ñàkk leer ku yor ñàkk leer ndax yañ sa dugal yoo xamante lu wël ba dégg yëkkati la ak tëral ak yooyu coppite yu bari yooyu tegloo mooy indi toujours jeexi jaaxa si biir yi te loolu ñaan nañ yàlla mu jóge fi ba nga xam ne dañuy leeral lépp fexe ba exécutif bi judiciaire bi législatif bi ku ne am sa indépendance bopp ba soo dogalee kat ñoo xam ne li nga dogal set na leer na ndaw ñi si boppam am xëy mu wóor nag wa mooy na xëy moo xamante ni kat dalee wóor ne du ñu tegante say loxo rek xel yi dal xel yi leer xel yi toog ba kenn dootul soogoo si ndox mi ndax ndox moom li muy yàqat muy rawat na géej kon ñu bàyyi xel si loolu ñu bàyyi xel si loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax si loolu yal na yàlla wéral yal na yàlla leeral yal na yàlla jàppale ñépp ba tànn bi njumte bañ si am ndax lii ñu dundoon kat ñaantu yàlla dundal ko kon ñu ngi ñaanal ñëpp di ñaan tawfeex ku wér ak jàmm si la mu jëriñ